Assalamu alaikum wa rahmatullah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد
ana bil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima wa colisée de l'éveil ñu ngi leen di nuyu ku ci nek ci touram ak santam di jital ci nuyo bi sunu kilifa sunu ingénieur moral Seyd Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum di ci tek sunu mam Serigne Babacar Sy di ci tek sunu mam Seyd Cheikh Ahmed Tidiane Sar di ci tek sangui jigen yi fi top te diski ci jitu di soxna Fatima ak sangui jigen yi mu andal ñep xamna mu melni liñu laaj dis na disul li tax mu dis moy bu la su oustaz toge ngay jangale li ngay wax da nga dul xam fu mu teggu disul ndax lepp lo wax ta demewul nonu mom yalla dina def suture dina ko joyante mu melni ñu duggal suñu yaakar ci walu bobu rek li tax itam ñu diko tuddé ingénieur moral ci suñu wall ta moy li ñu nekk ci cadre tarbiya nit doon na joggé dëkk ba dëkk am kilifa gu mu sété tok fa ay at ndax am tokantalu xam xam bu mu yaakar ci mom tay jamono di dem yalla di mëna def sutura bëgg mëna toga ko xamni da fay libérer ci convention yu classique yi la jariñul dara libérer la ci stéréotype yi nga xamni ñoo lay bloquer ci sa épanouissement spirituel andil la concept yi nga xamni moy concept de vie ou bien de survie yi la mëna jariñ dégager la un cadre d'application yo xamni di ngi ko mëna appliquer té do son ci contexte bo xamni itam bu ñëk nit limu daan dundé ci ginnaw kërëm la daan né da moy park bu mu fa am diko bay bu amé récolte mu jël duggal ko ci ay grenier li ci dess yépp tam la pour mu gëssu tay jamono limu indi moy da ngay jang wëlbeutiku am béré bu liggéey kay bo dem ñu embauché la fa di le liggéey lo ci sa contrat 8 heures de temps lañ wax par jour mais lélé mu dépasser ko surtout bu féké da ngay liggéey ci structure privée jamono bu ni tel toll bo amul kilifa bu la mëna jox yëf yi par rapport à considération yoy ba ñen ñu ñëk ñe lañ doon am yow nga am ko yaakaar na ni dañ xawa jafé sutura bobu nak lañu yalla défal ci sang bi top xamna bu délo ci thème bi mécanisme d'évolution de la dimension physique sank suñu mbokk lamine wax nako man pôle spirituel la bok ndax bobu ba légui biñ ma copté ci li ñima bokal pôle spirituel niñ may xolé neexul dara waaw mu melni dañ may menacer ni na fexé ba bu liñu jotté liggéey bu mako fi génné muy lu xawa jaxé waye dinañ jëm suñu kemt lay katan ni nga xamné non lañu déggé concept yi ñu mën ko indi ci cadre mécanisme d'évolution fofu ñu itam ñu def ben précision xeyna évolution bi ci angle biñ koy wax évolution physique lañuy wax mais bu délo ci yenen dimension de l'homme pôle yi nga xamné ñom ñoy ñew ñom dinañu ko indi bu délo ci cadre évolution physique l'ingénieur moral daf ñu jangal ci aller-retour ci bir chapitre bu nan la création un chef-d'œuvre d'organisation jot nañ ci wax sax bi ñuy tuddu walu composante ak utilité leçon bi ni passé mais amna passage bo xamni dafa attirer suñu attention par rapport ak mécanisme d'évolution passage bi attirer suñu attention moy fi mu nan argile bi ñu défaré nit daf di argile bo xamni ci cadre évolution nit ki mën nako modeler wala mu diko remodeler ba mu ag niveau bo xamni tâche bi ñuy xaar ci mom mo mën ko accomplir parce que ku ci nek boy dundu dafa am tâche bu ñuy xaar ci yow donc bo inscrire sa bop ci cadre évolution ak transformation yi nga wara def ci sa walu dimension physique dina ag fo xamni sa potentiel da fay yok mu melni ci cadre bobu wax nañu bi passé ñetti dimension ci ni ko déggé digënté discussion bi dox suñu borom ak malaka yi mais bo sétlo fofu itam amna lu suñu borom wax ci alcorane ta moy walama adama asma kullaha xeyna ji firi du ci bari walu asma yo dañ koy dello ci ay tour mais ci ni ko déggé dafa dello ci composante yi wa alama mu paramétré adama ci adam al asma composante kullaha dans leur intégralité mu melni évolution niñ ko déggé
du option survie la manam du détail dañu tok rek né ah dañu bëgg inscrire suñu bop kat ci cadre évolution donc ndax war nañ ko def wala waruñu ko def nécessairement tant que ñu ngi exister dañu am impératif pour nous évoluer motax fofu du option mais survie la mo xam nak nga évoluer dans le sens positif wala nga évoluer dans le sens négatif ci cadre évolution itam mënul am ludul adversité taxaw ci sa kanam waaw lolou aussi lu mata xam la waaw nit mënul évoluer ludul adversité motax la borom xam xam ba waxone concevoir un monde sans obstacle c'est ignorer la nature des choses waaw parce que obstacle yoyu nonou ñom ñolay permettre nga évoluer tay lo mëna def ci cadre jang par exemple bu examen do am mais nu ñuy apprécier ce niveau d'étude examen yi moy lay permettre ngay progresser sur le plan académique donc par analogie lolu ngay dégg ci cadre évolution mu melni adversité yoy itam suñu patriarche seyid cheikh mohamed mustapha si jangal nañ ko ci gamu gi passé tuduna adversité yi 9 degrés ak 9 points d'adversité bu si nek ak degré yi mu am ci adversité yoy mu ñu jangal identifier nañ ñaari adversité yo xamni japp nañ ni mo depok mécanisme d'évolution adversité bu ñëk moy adversité instrumentale benen adversité moy adversité diététique motax ki tok né man duma inscrire sam bop ci cadre adversité sax boba adversité ci cadre évolution adversité diététique dina ta moy togal sa kër di dundu ni mu la nexé lu la neex nga lek lu la neex nga nan dara do ko warul sa bop da ngay tok benen séti médecin mu ne la bayil lek sangam bayil nan sangam bayil yoy mu lay tuddu moy adversaire yi nga xamné ñom ñola daan donc tu as évolué mais dans le sens négatif bu fekké nak évolution la dans le sens positif li ci neex moy dafa ni suñu borom mom mo koy encadrer motax mu ne adversité bobu da fay am légitimité lolu mo waral digënté adam ak iblis suñu borom superviser ko mais supervision bobu chaque jour ñu dund ko mais dañ ci dul bayyi xel lélé nga dem ci atelier tôlerie wala nga dem ci bijouterie nga fekk ko mu tiyé chalimo tiyé fer chalimo bi mu diko appliquer ci fer bi nga gis fer bi ni muy transformé wo arbitrage bobu muy def ba mën ci génné œuvre d'art wala mu mën ci def lu mu ci def arbitrage bobu moy arbitrage bi légitime yow mom ngay def ci sa yaram ci walu dimension physique par exemple dans le cadre du sport activité sportive bi ngay def mais amna lu chaleur boy yek c'est la température bam yag nga am ay sueur di génn lolou dafa delu ci cadre adversité instrumentale physique la quand on applique le feu sur une matière di nga gis ay transformation yi nga xamni mom lay def fofu la adversité instrumentale bi di delu mu melni kon ñaari adversité yoy lañu gis ci ñu joré mécanisme d'évolution bi waaw gannaaw ba nga xamé ni gis nañu nekkul option mais survie la ci adversité yoy ngay jaar yoy tam di jema évoluer di jema défar sa dimension physique mais bo sélo itam amna suñu borom fu mu wax ci alcorane ben xissa tamay ya bani adama khuzu zinatakum inda kulli masjid amna fofu itam ci ñi firi amna yo terme yo xam fofu nga def ci attention parce que ya bani adama la wax ba pare nga fere ngay tut ñu dégg batu masjid parce que ya bani adama enseignement laïque la ça concerne tout le monde donc du am pertinence suñu borom di wax ak ñep di len wax lieu de culte motax fofu ci wadu interprétation masjid doko firé lieu de culte ya bani adama yen nit ñi khuzu zinatakum bien-être c'est une dimension fondamentale inde kulli masjid ci walu spiritualité donc fof non nga koy déggé kon nak wa kullu washrabu wala tusrifu fofu itam do jogé fofu rek nen lek len wala nan len wayé bu len feur wa kullu washrabu wala tusrifu un corps sain un esprit sain dans un corps sain ngén def ko principe de vie da fay am importance ci cadre dimension physique mu melni xamna aspect yoyu lañu amone ci cadre évolution niñ ko déggé ak cadre mécanisme yi nga xamné ci lënd di jaar pour améliorer sa dimension physique maintenant pour profondeur bi nak xamna ñu bayé ko suñu turundo moñu ko gëna dégg
mom mu ñew ci plus amplement bu ñu paré la voix du colisée yi ñu yaq yépp mom mo ko défar inshallah ngén bal ñu yaq assalamu alaykum wa rahmatullah.